مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا. بسم الله بارك borom Tuubaa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram di ziare mbokki taalibe yépp rawatina ñi baaxoo ànd ak ñun ci seen YouTube bii di Muridul Xadim ñu fiy waxtaani téere bu am solo muy an-nahjul qawim ila maarifati xasaidi cheikhil xadim te sëriñ alxaaji mbàkke xaadimul xadim dajale ko ngir jullit ñépp jariñu ci rawatina taalibe yi. kon su ko defee rek nu woyale téere bi. bismillah. doole mbindum sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu. doole mbindum sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu buñ ko bëggee xam dañuy dellu ci mbindam xool lan la ci wax. bala maa indi dara nag danaa xam le ne wàccal wala lu ko nuru ju sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu wax am na ba noppi. ndax moo ne maddaliyal xusna wa maddali dayab man li yaqulu hëkka qabla maddiyat. bala ma tàllal sama loxo di ñaan la ma yàlla jox ba noppi. sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu nee na li ma wuutaleeg ñu baax ñi ma fi jiitu mooy ñoom dañ daa ñaan suñ borom mu may leen, man nag damay may ba noppi ne ma ñaanal li ma la may. xëy na looloo tax muy wax ne wa maa rumtuhu min malikin qaada bil ani. waaye sëriñ bi wax na it ne wàccal kitaabati ya min dal yow mi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. na nga def sama mbind mu kawe julli gu ñu nangu ak koor. wax na it moom sëriñ Tuubaa ne yaa man mi daa diya jaalta kadima man maahu qad shahidu min qudama. yow sama borom def nga sama daa mu mel ne dereti ñi dee ci xare. wax na it ne wajaxal xuruufi mujisaatin uqirat wa xayra xayraatin ladayka duqirat. na nga def sama xaraf yi mu doon ay mujisa yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam yoo xam ne daa yéex a ñëw te doon ay yiw yoo xam ne da nga koy nëbbu ba ëllëg wallahu taala alam. wax na it moom sëriñ bi ne waj'al kitaabati ilallaahi ahab min kulli xattin wa ilal maahi ahab. defal sama mbind mi muy la nga gën a bëgg ci mbind yaa yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. wax na it moom sëriñ bi ne hadiyati ilal jinaani saafiya kitaabati min kulli daa in shaafiya. sama mbind bépp jàngoro lay saafara bu yaram ak bu xol wallahu aalam. wax na it ne haajat xasaidi qulubal anbiya maa al malaikati inda rabbiya. samay xasida day jeqi xoli yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ak xoli malaaka yi. loolu nag bayit woowu rek la sëriñ alxaaji indi ci téere bi waaye sëriñ bi wax na ko ay yoon am na foo xam ne daa wax ni hajat xasaidi qulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala. sama xasida yi day jekk xoli malaaka yi nga xam ne ñoo yor aras. am foo xam ne daa wax ni hajat xasaidi qalba ahli badrin wa saara'u li xifsi ahli. sama xasida yi day jekk xoli waa ahli badrin. am foo xam ne daa wax ni hajat xasaidi quluba saalihin wali yaqulullahu su'li kullahin. sama xasida day jeqi xolu gaañu baax ñi képp ku baax. am foo xam ne sëriñ bi daa wax ne hajat xasaidi qalba kulli man lahu saadatun walin qaadal aman. sama xasida yi day jeqi xolu képp koo xam ne nar ngaa texe. kon képp koo xam ne nar ngaa texe suñuy jàng sama xasida yi sab xol day jeqiku. waaye sëriñ bi it wax ne naabat kitaabati ani nawaafili walaysa badri abadan bi aafili. ba tey bayit woowu it sëriñ alxaaji boobu rek la indi ci téere bi waaye sëriñ bi wax na ko ay yoon yu bëree bëri. bayit woowu daa wax ne sama mbind wuutu na mboolem naafile yi te sama weer du suux. waaye am na foo xam ne daa wax ne naabat kitaabati
ani silaahi wal jawalaani li zawil falaahi li zawi salaahi sama mbind wuutu na jaasi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi ak wëreelu tamit di dem ci ñi nga xam ne ñu baax lañ am na foo xam ne it sëriñ bi daa wax ne naabat kitaabati ani suyuufi sama mbind mi wuutu na jaasi ci ñi nga xam ne ñoo yéefar yi waaye sëriñ bi moo wax ne kitaabati min lawxi rabbi tanqulu laa yamtari fiha nabihun yanqilu sama mbind ci alli way suñu boroom ji laa koy toxale ci lawxul mahfuus laa koy toxale te képp ko am xel te yeewu doo ci werante loolu yi damay wax ne sëriñ bi wax na ci lu bari ndax uktubu naaxilan min al-lawxil xafiis ridwaa maanaa ya ridwaanul aliyi wala fiis maa ngi bind di tuxale ci lawxul mahfuus waajaha lawxi lawxahu wa qalami qalamuhu am foo xam ne sëriñ bi daa wax ne sama mbind sama aliwa jàkkaarloo nag aliwa suñu borom ji sama xalima jàkkaarloo ak xalima suñu borom ji waaye sëriñ bi yemul foofu am na foo xam ne daa wax ne xasiidati faaqat xasaidal kiram wali taqudu abadan xayra maram sama xasida yi raw na xasida yi ba sama genn xasida moo gën a kawe mboolem xasaidi gaa yu baax na am foo xam ne sëriñ bi daa wax ne yamini alayha bathu ilmin yaquudu man yulaadimu xatti lilladi kaana mawruuxa waru naa ci sama loxo ay mbind yoo xam ne ay xam-xam yuy wommate dana ci nekk mbind yooyu nag mooy yi mu jëme ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam moo tax sëriñ bi wax ne alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faada bi waxyi waru naa ay mbind yoo xam ne ku dul ab yonent yi dana ci gindiku su ko defee ku nekk ak xeetu gindiku nga yellu ci moom ndax suñ boroom wax na ci alquraan ne walladina htadaw zaadahum hudan wa aatihum taqwahum sëriñ bi wax na ci xasida yi ne duuna makatibil ibadaatu maa taqarrubi kullal mazaya jamaa sama mbind moo féete kaw jaamu yàlla yépp suñ boroom nag day wax ci alquraan ne alxaqu min rabbikum fa man shaa falyumin wa man shaa falyakfur di wax it ne wallahu yaxtashu bi rahmatihi man yasa wallahu dul fadlil azim kon noo ngi taxalu foofu di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ba beneen jotaay midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man rasul saaya ummada